والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen xamal ni fan yii ni ñu leen ko waxee woon jàll nañu ci doon jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak ci gàddaay bi ni mu jógee Makka bu ñu Madina loolu lépp leeral nañ ko ñu leeral it la tàmbalee ci juddu gi ba ci gàddaay googu yi li ñu ci déggee ak li ci ab jullit mën a jàngee ci ay jikko yuñ mën a roy kon tey ñu ngi tàmbalee waxtaan wi ci ginnaaw bu yonente bi defee xutba boobu mu def ci masjidu Xubba ba noppi waru faa jóge nag dugg biir Madina kon foofu yi dañuy tàmbalee suñu waxtaan tey kon ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullik ajjuma googu yi ñu nettali woon ca ginnaaw ba def xutba bu yéeme boobu ba mu noppee dafa dal di wéy nag jëm Madina ñu daan ko wax Yasriba ci jamono boobu ba mu jógee waaw Yasriba googu dal di jóg ngir di ko gàttandu si ñu demee ba jàkkaarloo moom ñu ngi wax ne allahu akbar jaa rasulullah allahu akbar jaa muhammad jigéen ñi ak xale yi di sadd ay bayit di ci feeñal seen mbégte muy talaa al badru alayna min saniyatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa'i yi wax ni weer wi fekk na ci nun bàyyi ko ci saniyatul wadaa saniya nag bu ko waxee am mbedd la muñ daan woye noonu ñu wax ni sant war nanu li feeg aji woote ñu ngi woote jëm ci yàlla di ko wax ne ko yow mi yàlla yónni ci nun andil nga nu mbir moom fas nañu ko yéene topp mu doon bés bu yéene ci wàllu taar bés bu yéene ci mbégte bés la boog daal dëkk boobu di Yasriba mësul te gis bés bu ni mel ci taarixam Ansaar yi dëgg la ak doon te doonuñu woon ay boromi alal yëpp ku ne ci ñoom rek yaa ngi yéene yonente bi wàcc fi yow muy def kër gu mu romb rek da ngay jàpp ci nosub gileem gi mu war di ko wax ni ku ñëwal fii da nga fi fekk njaboot da nga fi fekk wàccaay da nga fi fekk ay ngànnaay da nga fi fekk kaaraange ku ne ci ñoom rek loolu la daan wax yonente bi halumma ila al adadi wal iddati wa silaahi wal manaa waaye mu di leen wax ni leen da'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen nosu gileem gi rek ndax gileem gi ci ndigal lay dox te fu ko yàlla taxawloo rek foofe laa jëm noonu la gileem gi di doxee yonente bi it sànni nosu gileem gi mu wàcc ko noonu rek wàcc ko mu libre di dox ba àgg ci benn weeru kaayu tàndarma ab bayal boo xam dañ koy weer tàndarma mu jàkkaarloo kër ku ñuy wax Abi Ayyub al Ansari yi foofee la gileem gi yës marbat boobu te mooy weerukaayu tàndarma bi ñaari xale ñoo ko moomoon yoo xam ne ay jërëm lañu yonente bi jënd béréb boobu ci seen kilifa ba mu ko jëndee foofu yi la tabax jàkka ji ñu di ko wax al haramu nabawi sharif jàkka ji ñu jullit yëpp participé nañ ci tabax bi moom jëm yonente bi sax bokk na ci ñu doon yanu doj yi di indi ngir xëy loo jullit yi liggéey di wax ne allahumma la aysha illa aysha al axira farhamil ansara wal muhajira yàlla amul benn dund bu dul dund bu alaxira yàlla na nga yëram lansaar yi ak muhajira ne baat yi la yonente bi doon wax di roñ mool yi di andi jàkka jooju nag yàkkali nañu ko ay yoon tabaxaat nañu ko ay yoon yonente bi wàcc ci kër Abi Ayyub al Ansari yi ci peggu jàkka ji biir bi ñuy liggéey jàkka ji ci kër googu la nekk kooku di ko gënale bi ñu liggéeyee jàkka ji ba noppi ci wetu jàkka ji fa la tabax këram moom ci jëmmi boppam mu takkoog jàkka ji boo fii la kon ci noonu ginnaaw bu mu toogee ba noppi nag mu yable Makka ñu jëlale ko ña desoon ci waa këram andi leen Madina Abdullahi ibnu Abi Bakar
moo leen andi indaale waale njabootu baayam waaye ñu ëpp ca jullit ya fa des te amuñu doole nag yéefar yi dañ leen a téye sax tere leen gàddaay sonal leen coono yu bëree bëri ci noonu kon mën nañ ni foofu ab xaaj bu bokk ci dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jeexee muy tuurub Makka ci bim tàmbalee wooteeb islam bi kon nan la yonente bi dundee ca Madina ci Madina nag fi la taarixu woote islam bi tàmbali waat nag ci yeneen étape yu bees mënees naa seddale étape yooyu ñetti xaaj ba ci jëkk mooy étape bi nga xam ni yonente bi dafa taxaw ci jubbanti mbooloo mi ak leeral leen aw yoon wi ñu war a jaar mu doon étape boo xaw a jafe nag ndax boobu ay firfir yu bëree bëri jàqiku na ci ak i fitna ñu indi ay gàllankoor yu bëree bëri yoo xam ne day bàyyi ko ci biir dëkk bi ay noon di bàyyi ko ci bitti di ñëw ngir faagaagal si wooteem boobu yi jafe-jafe yooyu nag ñu ngi jeexee ca sulhul Hudaybiya ci weeru Zul Qa'da ci atum juróom-benn ci gàddaay gi loolu mooy étape bu njëkk bi ci xaaju dundu yonente bi bu ñaareel bi ci Madina tàmbali Madina étape bu ñaareel bi mooy fi muy organiser pour lal diine ji ni ñu koy tarale ak atte yeeg ni muy nose mbir yi ba mën a réglé wu te ci marxala boobu ci la amee kóllëre gu dox digganteem ak jàmmukati xërëm yële ci Makka ñu di ko wax sulhul Hudaybiya loolu mi ngi jeexee ci fatxu Makka ci fukki fan ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi muy marxala bi nga xam ne ci la doon wooyee buuri adduna bi ñu jëm si ci islam marxala ñetteel bi mooy fi mbooloo mi wuy seen ak diine ji yëpp li ñu woote ni mu toll te mooy marxala bi nga xam ni giir yi dañuy def ay mbooloo di ñëw si Madina di jëbblu si yéen ñi rek ñu ne diw sàngam kilifa giir sàngam moo ànd ak mbooloom noonu bu ñëwee ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah marxala boobu nag moo continué ba ñu yonente bi wujjee boromam ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi kon ñetti étape yooyu la ñuy xaaj bi mu ñëwee Madina benn ñu mu génne àdduna ci ñetti xaaj yooyu lañ ko xaaj Madina ci tàmbali gàddaay gi bi yonent bi doon ñëw ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon ay kuréel yu bari ñoo fa jaxasoo ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp si ko te bokk ci waa Madina ñu di leen wooyee al ansar ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Makka di rawale seen diine ñëw Madina ñu di leen tuddee al muhajirun ñi ca des mooy yahud yi nga xam ni da leen a fekk ci Madina ñu nekkoon ci diine yahud am na beneen kuréel nag boo xam ne ñoom ay wasani yoon lañ woon te mooy jaamu ko ci xiram kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina te ci biir loolu it ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo fa mooy giiri arab yi fa dëkkoon ci cosaan te mooy giiru Aws ak ka ñuy wax Xasraj ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay guerre ci seen biir kon bu loolu amee du mën a ñàkk ñu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkul yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi te kenn du laal sa morom kenn ku ne fa nga war a yam nga yam fa kon li yonente bi jëkk a xalaat bi mu ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yi mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa nga war a yam nga yam fa kon loolu mooy première xalaat bu jëkk a toog ci xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy première war-war boo xam ni war na ci moom lam jëkk a xalaat kon mooy seet lu muy def kon activité bi mu jëkk a jóg moom yonente bi di ci yëngutu mooy muhaajiroone yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Makka te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroone yi ba ñuy bàyyi ko Makka dañu daan dund bu yaatu doonoon boromi alal dañu leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen biir kon yonente bi li mu jëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Màkka dañu faa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina dund bu diis bi ñu fi doon dund li ñuy jëkk a def mooy seet lu ñu dundee dund bu tegu ci aw yoon
solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ni leen ni ngeen bokkoo ñaar par ñaar léegi doon nañ lu mat juróom-ñeent fukki nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar benn lansaar bu ne muy ku dëkk Madina ku ne jël kenn ci waa Màkka féete woo ko bokkoo ak moom lu boole leen ci ñu war di dimbalante boole na leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkka dee na ko morom di doon loolu sax àgg nañ ci ak bokkoo loolu it ko wéyal nañ ko di ko doxal ba ginnaaw Badar bi aayat Alxuraan wàccee ni wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitaabillah ci la doon door a tox nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon naka jekk waaye mbokkoo gi yonente bi taxawaloon ci lañ daan donnante ba ñu aaya boobu wàcc bi mu waxee loolu kenn ku bokk ci lansaar yi ku ñu jël benn mbokk ci muhaajiroon yi lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew mbooleem xaajalikooy melo ak